gàmmu ci guddi gi gannaaw moom ku ko dundal waxuñ sax ku ko dundal ni ñu waxee ci laylatul xadar ku ci yëkkati dara muy ñam muy xaalis donte benn dërëm la mel nga ne ku fekkee Xunayn ak Badr mel nga ne koo xam ne kii dimbali nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xare yooyu képp koo xam ne waajal nga ñam préparé nga ñam jox ko ñi nga xam ne ñooy waxtaan wala ñooy jàng wala ñooy seetaan nga xam ne ñu ngi dund gàmmu ci guddi gi gannaaw moom ku ko dundal waxuñ sax ku ko dundal ni ñu waxee ci laylatul xadar ku ci yëkkati dara muy ñam muy xaalis donte benn dërëm la mel nga ne ku fekkee Xunayn ak Badr mel nga ne koo xam ne kii dimbali nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xare yooyu képp koo xam ne waajal nga ñam préparé nga ñam jox ko ñi nga xam ne ñooy waxtaan wala ñooy jàng wala ñooy seetaan nga xam ne ñu ngi dund. bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wassalatu wassalaam al atammaani al akmalaani ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin nabina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain mbokk yi kii ngeen di dégg muy wax mooy Serigne Sam Mbaye nee na day wax ci ngëneelu gàmmu sunu moom ay ngëneelam nee na gàmmu képp ku ci joxe ñam wala nga dimbali ci kay waxtaan wala ña teew nga jox leen ñu lekk mel nga ni ka fekkee xare Badar wala Xunayn wala yeneeni xare maanaam ci yiw yi ka joxe ñam bisu gàmmu ka jox ña fa teew wala kay waxtaan am ngay tiyaabay ka fekkee xare Badar wax ji nag bëgg nañ sëñ Sam Mbaye mu indil ñu firnde bi ci alquran ak sunna ne ku def nangam ku ko def di nga am tiyaabay nangam loolu alquran moo ñu ko war a xamal wala sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxam ji mu wax nag soo demee ci alquran baqara ba naasi doo ko fa fekk waxam bii mu wax boo demee ci xadis yonente bi doo ko fa fekk waxam bii mu wax ñeenti ngiri Abu Hanifa Malik Ash-Shafi Ahmad doo ko fekk ci seeni wax balaa ñooñu sax waxam ji mu wax saxaaba yi amul kenn ku ko wax ku ko gis rek na ko indi comme seeni waxu bopp la islaam lépp loo ci wax ne nangam bi ku ko def am tiyaabay nangam wala am ngëneelu nangam danga ko waral amal preuve ci alquran ak sunna masalan képp koo xam ne participer na ci tabax jàkka wala bu tabax jàkka yàlla dina ko tabaxal kër biir aljanna loolu xadis la yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu ko xamal comme loolu dañ koy gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xamante ne wax na sayyidul istighfar allahumma anta rabbi la ilaha illa anta ba mu jeex bu ko waxee ci suba faatu bu deewee dugg aljanna bu ko waxee ngoon faatu bu deewee dugg aljanna loolu am nañ ci preuve yonent sallallahu alayhi wasallam moo ñu xamal ni ku joxe benn yàlla jox la fukk loolu am nañ ci preuve waaye ana ban preuve lañu am ni képp koo xam ne joxe na ñam ci bisu gàmmu da ngay am tiyaabay saxaaba ya demoon Badar xam ngeen xare Badar lu njëkk mooy dafa boole ñaari njuumte yu rëy lii mu teg ngëneel ci boppam maanaam bisu gàmmu boobu mu teg ci kawam ay ngëneel ne ku ci joxe ñam da ngay toll ak ña demoon xare Badar loolu ci boppam jëmmi boppam loolu moo nekkul diine ndax luy diine mooy lu yàlla wax yonente bi wax ko jëfe ko digle ko wala saxaaba yi daal di dëppoo jëfe ko léegi nañu xool lii di gàmmu mbokk yi amul fu ko yàlla digle ci alquran baqara ba naas loolu d'accord nañ ci ñoom sax d'accord nañ ci ñoom lu dul ñoom ñu jëli seen benn aaya ñenn ci ñoom inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi yàlla ak malaaka yi dañuy julli ci yonent bi loolu moom leer na ñëpp ni seen dalil boobu mënul tegtal gàmmu
ndax yàlla nu muy jullee ci yonente bi moo ko décrire ci xadis mu ne yàlla day tagg yonente bi ca kaw malaaka yi ci biir malaaka yi mu ne malaaka yi nu ñuy jullee ci yonente bi mooy dañ koy ñaanal ñun nu ñuy jullee ci yonente bi mooy ñu wax allahumma salli wa sallim ala rasulillah ko loolu leer na loolu tegtal boo demee ci xadis yonente bi sallallahu alayhi wasallam gàmmu amul tegtal du ci alquran du ci sunna mooy chaque at juddu yonente bu dellu see ñu dajaloo ca jàkka ja wala ca penc ba wala ca bayaal ba di jàng ak i woy ba fajar loolu amul tegtal ndax yonente bi ci dundam defu ko diglewu ko mun nañ la wax ne la déedéet yonente bi comme moom la ñuy gàmmul moom du gàmmul boppam comme loolu xel du ko nangu ñu ne leen d'accord nañ waaye wax le ma kenn ci saxaaba yi ñi nga xam ne ñoo ñu gën a bëgg yonente bi gën ñoo xam yonente bi gën ñoo xam naka la ñuy bëggee yonente bi indil leen ma kenn ci saxaaba yi rek koo xam ni juddu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba mu dellu see dafa dajale nit ñi ca jàkka ja wala ca bayaal ba ñuy jàng alxuraan ak i woy ak i joxe ñam Abu Bakar ca xilaafaam dund na ba dem defu ko dajalewul nit ñi juddu yonente ba mu dellu see dund na ci xilaafaam ba dem amul benn yoon bu juddu yonente sallallahu alayhi wasallam dellu see mu dajale nit ñi ca jàkka ja wala ca pencu ba ñuy jàng alxuraan ak a woy ak a maye ñam amul Umar dund na ba dem defu ko Usmaan dund na ba dem defu ko Ali dund na ba dem defu ko mboolem saxaaba yi il était des milliers de personnes dund nañ ba dem kenn musul gàmm saxaaba buñ fi jógee seeni ndongo aussi maanaam ci gàttal 3 premiers siècles yi kenn musul gàmm 3 premiers siècles kenn gàmmu kenn déglewu ko loolu maa leen ci défier ñu indil ma rek benn téere wala indi ma kenn ku dund 3e siècle ci jullit ñi koo xam ne gàmmu na wala mu dégle ñu gàmmu amul comme ñu ne leen jëf ji ci boppam bidaa la maanaam sëñ Samba lii mu tënk ci ngëneelam mi ci boppam loolu ci boppam moo di bidaa ndax bidaa mooy yaa ngi jaamoo yàlla loo xam ni yàlla diglewu ko yonente bi diglewu ko saxaaba yi dëppoo wuñu di ko def loolu mooy gàmmu yaa ngi jaamoo yàlla di sàkkoo tiyaaba loo xamante ni yàlla yonente bi joxe wuñ ci ndigal ndax jullit la muy sàkkoo tiyaaba day fekk yàlla ak yonente bi joxe ci ndigal tey su ma taxawoon tey saa yu may génn sama kër ma bërëngu 3 fois ma ne tiyaaba la damay bërëngul yàlla exemple ma bërëngu 3 fois damay bërëngul yàlla saa yu may génn sama kër damay bërëngul yàlla 3 fois ma ne tiyaaba la ñu ne waaye sa jëf ji lii ngay sàkkoo tiyaaba ana preuve am fan la yàlla wax ne kuy génn da bërëngu 3 fois fan la yonent sallallahu alayhi wasallam wax ne dañu bërëngu ñu ne sa jëf ji bidaa la gàmmu noonu la mel yow nee nga yonente bi ngay gàmmul ok tiyaaba nga ci jublu ok léegi loolu ngay sàkkoo tiyaaba ana preuve am fan la yàlla ne lii sàkku ci tiyaaba amul yonent sallallahu alayhi wasallam fan la waxee lii sàkku ci tiyaaba amul doo ko gis comme yaakaar naa dellu leen leeral nañ ci gàmmu waaye lu ñu bëgg a soxal mooy sëñ Samba ngëneel yi mu teg ci gàmmu wërul xam ngeen ngëneelu ñu fekkee Badar xam nga la mooy seen ngëneel ñu fekkee Badar saxaaba yi fekkee Badar yonent sallallahu dafa ne yaa ahla badrin i'malu ma shi'tum qad ghafartu lakum yéen waa Badar def leen la leen neex jéggal naa leen yéen ña fekkee Badar def leen la leen neex yéen saxaaba ya fekkee Badar def leen la leen neex jéggal naa leen Sëriñ Sambay ci bidaa la jël bidaa boobu nee na ku ko def da ngay am tiyaabay ña fekkee Badar saxaaba ya fekkee Badar mooy yow yàlla jéggal na la defal la la neex ci waxam parce que tiyaabay saxaaba ya fekkee Badar mooy yàlla jéggal na leen yàlla ne nañ def la leen neex ci ay bakkaar jéggal na leen sëñ Sambay comme loolu la bëgg a wax nee na comme ka gàmmu ka def bidaa la bokkul ci diine ka ko def yow am nga tiyaabay yow yàlla jéggal na la say bakkaar yow yaa ngi aljanna xam ngeen ni lii yaa axi lii réer la réer gënu ko wees Sénégal nag ay nit lañu xam waaye xamuñu luy xam-xam
ñoom ay nit maanaam sëñ Sàmbay la rek waxkat la woon waxkatu murid la rek jeex na bu waxee rek jeex na waxam bu amee preuve ak bu amul preuve jeex na waaw dina am léegi ku ñëw ne la waaye yow kii moo la gën a jàng lu mu xam-xamoo ko te kay wax loolu xamul sax luy jàng xamul sax sëñ Sàmbay bu tuddee xadis xamul ba xam xadis ba wër na wala xadis ba wërul lii nag moom mooy muskila tey suñu li nga xam ne moom mooy suñu société bi nga xam ne moom la ñuy dund comme lii nga xam ne moom la fi sëñ Sàmbay wax wërul ci ñaar benn bis boobu mu def ay ngëneel gàmm boobu bis boobu bidaa la ndax du njubu yonente bi du njubu saxaaba yi 3 premiers siècles amul kenn ku gàmm ñu ngi ko inspiré woo ci ay chrétien mooy commencement wu 4e siècle benn état bu ñuy wax état fatimite al ubaydiyun ñoom ñoo fa nekkoon ñu gis chrétien ñi dëkkaloon di màggal juddub Isa ñu gis chrétien ñi dëkkaloon di màggal juddub Isa ñu ne waa ñun tamit lan moo tax duñu màggal suñu juddub yonent gàmm fii la jógee mooy toppandoo ay yéefar te même bu dul dara sax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ñu tere toppandoo ay yéefar yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum ku ñurulu ay nit ci ñoom nga bokk ñaareel bi mooy fatimite yooyu ay chiite lañ ay chiite yoo xam ne xam ngeen luy chiite nanguluñu Aboubacar nanguluñu Umar nanguluñu Ousmane saxaaba yi nga xam ne ñoom la Yonent sallallahu alayhi wasallam tagg ne nang leen topp sama ginnaaw nañ leen topp bu faatoo ñoom bal sax dañuy takfir saxaaba yooyu dañ naan saxaaba yooyu du ñooy jullit léegi xoolal lu ci bokk yaa ngi topp ñoo xamante ni gàmm ñu ngi ko inspiré ci ay yéefar ci ay chrétien bokk ba pare ñooñu créé gàmmu ay chiite lañu yoo xamante ni dañuy ŋàññi saxaaba yi bokk yi lu laxasu ci gàmmu moo bari comme lu mu wax ni dara waru ci fu mu ne nii bu dekki woon nga laaj ko preuve ci lu mu wax wallahi fii ba jant bi di fenkee sow wallahi du ko indi ndax nekkul ci benn téere te du waxu benn borom xam-xam seeni wax la rek wallahu a'lam sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad